bokkeen tax na ci Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu di ko génn ci la gën a fees dañ koy dal di door kii di président Macky Sall nag tuuma topp na ko nag ginnaaw aw alal ju bëri joo xamante ne bii nag jàpp na ne dañoo wax ne dugal nañ ko ci béréb te loolee nag ginnaaw ak caytu amu fa benn yoon loolee tax na nag ñi ñu jomaay ñi fëgg seen gémmeñ di yuuxu ngir nag ñu daal di génne alal ju bëri joo jële lu toll ci ñeenti téeméer ak juróom fukk maanaam juróomi téeméeri milliards yu koy jege ngir nag ñu daal di koy dugal nag ci xëy akam ngontom ndaw ñi ba léegi nag jàpp nañ ne xëyam ndaw ñooñu ak ngontuma kat dafa gën a gëllu goo si gën a suuxee loolee nag tax na ba ñoom nag ñu ngi daal di sàkku ndimbal nag ngir ñu daal di génn nag li nga xamante ne bi mooy alal joojee kii di président Macky Sall nag daal di wax ne dugal na ko ci xëyam ndaw ñi ak seenam ngont loolee nag tax na ba ñoom nag ñu daal di wax ne loolee nag ñoom jàpp nañ ne dara amu ci muy tombanteeg nag ku waxi ki nga xamante ne bii nag mooy Bara Gaye ji xamante ne bii nag moom Bara Gaye doon na wax ne nag ni kii président Macky Sall nag dañ ko war a woo fii ci biir réew mi delloo si ko fi nag ngir ñu daal lijjanti ay mbiram jafe-jafe yi nga xamante ne bii nag teg na ko askanu Sénégal waaye it moom jafe-jafe yi nga xamante ne bii nag muy ay rey ak manifestation yoo xamante ne bii tegu ko woon fenn loolee nag jàpp na ne buntu xatal gu mat sëkk la koo xamante ne bii lépp nag ci ndoddul Macky Sall la war a tege te dañ ko war a lijjanti nag woo ko mu dellu siwaat fii ci biir réew mi ñu daal di koy teg ci yoon nag daal dina ko raat nag ci kaso bi ndaxte nee na jafe-jafe yooyu nga xamante ne askan wi ñu ngi ko doon dund saa suñu lijjantee mbiru Macky Sall rek du génnaat ci biti loolee nag moom la daal di xamle ginnaaw nag tuuma loo xamante ne bii it jàppaan nañ ne dafa tegawaat ci kaw nag gouvernement président Macky Sall bële di 450 milliards